ay flyers tout ngóor fu ne dañ koy taf. kon kooku jar nañu xam ko quoi. boobu siiw la. Ngor lu xew démb ba léegi maa ngi lay seetlu nekkoo lan la non Ngor xam naa la bu baax xam naa li nga mën jox ma lu ma soxla quoi soxla wuñu tristesse fii motivation lañ soxla parce que lii soo ko bëggee gagner il faut nga jox ñu motivation dëgg du nga ne compétition bi jaral na la lu ne te boo yu fi nekk yëpp yaa leen dàq musique jox ñu lu ñu soxla ok. waaye teru teru naa la jàpp jàpp naa la wo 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 wooy wuyaaye adduna yaa mu noor xañ nga ma ndey xañ ma baay soo ma diggee sama doom jee dang may naa miliamba sabale kolobe do saba miliamba sabale kolobe do dëgg dëgg miliamba jarama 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 Bamba waral ba noon yi dunu reetaan dëgg dëgg jarama wiyu yeah. ok mën nga dugg ci studio bi ñu commencé waaw. yeah. mën nga takk casque bi dégg nga. waaw bu waa teg ko waaw. am yaa ngi koy am. d'accord. yaa ngi koy am bu baax. ok cool. yërëmal sa baay yërëmal sa baay Ngor yërëmal sa baay Ngor oh foo mën na ne loo mën a def bàyyi ka te ñëw seet ci sa baay foo mën a ne loo mën a def bàyyi ka te ñëw seet ci sa baay namul dara meilleur vendeur de pâtisserie kon looy daw bay daanu Ngor ndax yaa ngi may dégg message indirect foo mën a ne loo mën a def bàyyi ka te ñëw seet ci sa baay oh foo mën a ne loo mën a def bàyyi ka te ñëw seet ci sa baay boo ma gisoon maa ngi mel ne squelette ndax ay xalaat yi metti di wër sama doom mu të ticc di ma xool gis ma ci WhatsApp may wax mu coupé ma xam naa ne fu may mujj mooy Ngor bu ma nee la nuus bu ma nee la nuus bu ma la jàppee foo mën a ne loo mën a def bàyyi ko te ñëw loo mën a def ak foo mën a ne son wi sax léegi nu mu demee baax na foo mën a ne loo mën a def bàyyi ko te ñëw kala na xaa Ngor foo ne kala na xaa Ngor mooy def bàyyi ko te ñëw kala na xaa su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la kala na xaa su ma ne la jeex day mën ni juruma la dama lay dëbb comme dugub naan dug totox ku dug ku dug ku dug totox ku dug le fils de Baytir Sène et de Mara Faye Sall borom Réfane le meilleur vendeur de pâtisserie di la motole am benn doomu te ticc ma la jàppee nga xam lépp dëgg la dama nan la ciix nan la dug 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 hay day man ni juruma la sax day man ni mburu ci biir mayonnaise dama lay capp Ngor di la raax
di la tartine di la tartine ngor may sa baay hey sa maam lañ daan wooye moor ñu naan ko Big Remo international waxatu njaaxum com boo dogee bumbul juum waral fu ma romb seeni xol di xëm ñu naan ma sa bokkul ma la duma leen faale ma la borom bopp ñaari xaja xel muy nàcc ker ak naaj damay xàcc fu mu dal day nàcc jalu nga may mocc li di ay maaj maa ngi ceeg paaj ngor ha dama la jàppe day ngay dee naa la door ay ndomba ba nga defe ne dama la bañ